ngeen toog naan massa coono wala ngeen naan ko rip bàyyi leen ko mu dund dundam na lii moo ko waral xoolal fii su ma la wonee fii xaj na di nga comprendre lii rek moo ko waral amul leneen ndax lii ku ko xam-xam ne vrai yi nag lay waxal ku ko xam-xam ne àndul ak leneen mais nag maa ngi fi te léegi tey njàng mi jeex ma ñëwaat ñu àndaat daal di tukkal jamono ci kàttanu suñu borom ay ci nag bu loolu jàllee maa leen gën a nam sax yéen dañ ñëw ci Pendo ak Boss ak Oumy dañ doon jooyoo démb Oumy bu jooyee Pendo da koy xool yéenam ko Boss jooy parce que Pendo moo nekkoon ci diggante bi waxuma nag waruñ jooy waxumay jooy doon jooy original waxuma loolu tamit de bu leen yóbbu samay wax mais li am solo daal mooy Pendo moom xam naa sonn na démb lool ndax ni mu def ba gérer situation bi man jaaxal na ma ci diggante ñaari kanam yi ma gis beneen bi ci topp mooy Sénégal yi jot na nag léegi bu caaxaan jeexee wax dëgg des ñu bàyyi ngeen bàyyi bokk ndax man sax bokkuma ci ngeen bàyyi Oumy ak Boss jot na ngeen bàyyi leen parce que lii nit mën na ci dem ba xaru te fekk yéen a ko yóbbee ngeen toog naan massa coono wala ngeen naan ko rip bàyyi leen ko mu dund dundam